bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu fas yéene leen indil secret boo xamante ni ñi nga xamante ne tawat daf leen yomb lool wala ñi nga xamante ne ñi ngi am lu ñuy njortu ci seen yaram te xamuñu lan la wala ñu faju ci hôpital ba sonn fajum docteur ba sonn wala ñu fajum sëriñ sangu sonn te gisuñu dara loo xamante ni mën naa wéeral seen yaram boobu ñooñu nag lan fas yéene indil tey càngat loo xamante ni bépp tawat nag laa wax bu nekk ci biir ak bu nekk ci bitti yaram wuy tàng yaram wuy diis yaram wuy tàyyeel ak lu mën a doon soo ko jëfandikoo suñu borom mën na laa defal loolu nekkoon sa yarama génn ci yow ba seetu ci insha allah loolu dangay fexee bind juróom-ñaar fukki fatiha ngi bind juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind balaa loolu ki nga xamante ne dafa bëgg a def lu listixaar à distance mën naa jàpp ne ci moom ak ki nga xamante ne yaram bi tamit comme ni ma ko waxee dafa tilim comme ni ma ko waxee noonu bëgg a raxas yaramam bitil bii ngeen di jàkkaarloo day raxas yaram doomu aadama bu fekkee cat da koy dindi bu fekkee yaakaaru mi des daf koy dindi bu fekkee liggéey daf koy dindi bu fekkee umte mooy tëj ba mënoo am dara ak i gàllankoor yu bari da koy dindi insha allah jaar bi nga xamante ne tamit day dox ci wàllu wërsëg dox ci ubbeeku dox ci kaaraange ak bayre am na fi ak ñi nga xam ne dañoo néew kattan ci seen néew say bëgg koo dolli mooy xam bi nga xam ne jooni la wala bi nga xamante ne traitement lay doon ci yow yëpp jàpp nañ la fi insha allah ginnaaw bi loolu jàllee fatiha bi nga xamante ne tamit borom yaram bi nga xamante ne dafa bëri ay feebar mooy mboolem xeeti feebar bu nekk sa jëmm ji moo xam ne lu ko ci def ak lu mën a doon dangay bind fatiha juróom-ñaar fukki yoon soo ko bindee juróom-ñaar fukki yoon ba pare nga boo wut xobi limoog nga wut juróom-ñaar fukki xobi limoog ngay wut juróom-ñaar fukk ngay wut xobi limoog boole ko moom baxal ko di ci naan di ci sangu mboolem feebar bu mu fekk ci yow dina ko dindi ba mu set wicc insha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wooteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Alamul Asrar liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wooteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38